auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi xam ne yéen a baaxu si aan seen site Ahmadou Café TV ba léegi mi ngi fi nga xam ne moo di Kër Sëriñ Tuubaa bu ne si jumaa ji si ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu ànd ko suñu jàmbaar gi soxna maam Issa Mbacke Ahmadou Café Touba bindu Sëriñ Modou Faat xëy waa im Cheikh Massamba nga gis noonu lal yi nekk noonu mbokk taalibe yi di dugg si ndànk-ndànk ngir toog amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi waaw mel noonu suñu sàppee soxna yi ñu ngi nit soxna yi toog nii di xaar li nga xam ne moo di waxtu bi mi ngi am solo lool ngeen gis ni suñu jàmbaar yi soxna maam Issa Mbacke Ahmadou Café Touba bindu Sëriñ Modou Faat xëy waa im Cheikh Massamba nekk nii ndeysaan macha allah nga gis noonu loolu soxna yi ci biti ñu nekk ñoom tamit ñu ñëw ndànk-ndànk di toog ngir waajal li nga xam ne moo di waxtu dog bi waaye mu mel ni organisateurs yi ñoom tamit ñu ngi noonu ci kaw noonu toog ginnaaw nga xam ne instant bi mboolem bagage yi toog di xaar li nga xam ne moo di waxtu dog bi waaye sàppee góor yàlla ñoom tamit ñu ngi nii góor yi di ñëw ndànk-ndànk di toog si ba léegi rek dañ fàttali tey jii su fukki fan ak juróom-ñeent ñu ànd ko soxna maam Issa Mbacke Ahmadou Café Touba fii si Kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne si jumaa ji ci pale bi ginnaaw nga xam ne nii lal fii na mbokki taal baa ngi toog sukuraab di xaar yéen moo di mbokki taal bi ñëw jox leen li nga xam ne moo di mburu yi ak bisaab yeeg yooyu noonu moo mel ni waa commission bi nga xam ne ñoo yor dóom yi ñoom tam ñoo nekk ni waa commission li nga xam ne moo ndox mi ñoom tam ñuy jàmbaaroo jëwin magay nekk ci bopp bi nga gis noonu éléments yi nekk noonu ginnaaw xam ne takk nañ ndox yi di xaar li nga xamante ni moo di ñu am digal dugg rek jox ko li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi macha allah mu mel ne waa commission P ñoom tamit ñu ngi nii ñoom jël mburu mi di war a jëm ci li nga xam ne moo di mbokki taalibe yi ngir yox leen ko waaye jëw di magay moom tamit mu ngi noonu njiital commission dóo bi waaye waa commission P ñoom tamit ñu ngi nii takkaayu nii war a dem ci mbokki taalibe yi ngir jox leen li nga xam ne moo di mburu yi waa bisaab ñoo tamit ñu ngi doon takk bisaab bi nga jox ko mbokk taal bi nga xam te ni ñoom ñoo ne si kulaar bi macha allah ñu ngi am solo lool. mu mel ne waa machine bi ñu ngi doon ñoom tamit njiital jëriñ si daan café ñi xale café ñoom tamit ñu ngi nii ci machine bi ginnaaw yoo xam te ni séeréer lépp ci café gi ngir mu dem ci lal yi waaye li nga xam ne moo des as mi ngi nii ñuy tàngal xaar li nga xam te ni moo di mbokk taalibe yi ngir ñu ñëw ñu renforcer leen ko ñi ay jàmbaar la ñoom tamit dépp soobu la ñoom tamit ñu ngi ci liggéey bi macha allah ngàcce ngalaama xale yi café gi macha allah mel ni waa commission P ñoom tamit ñu ngi topp rang bi di ko doxal li nga xam ne moo di mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo toog leen séddal li nga xam ne moo di mburu yi